mbokk internet di ziar naa leen ba yéen a ngi am jàmm tey ma ñëwaat ak yéen ci benn histoire bu doy waar mbokk internet di waaye nag bala maa ñëw ci histoire bi macha allah dama kontaan ndax nag ndeysaan suñu internet boobu nga xam ne moo nekkoon ca Maroc te indi woon fi histoire am te it mbokk internet di à chaque fois buy indi histoire am day expliquer ne moom handicapé la indi woon na fi histoire am pour ñu jox ko ay conseil ci waaju mu divorcé loon jàppale ko waaji woon ko kanam gu ñuul kuku après waaji bëgg a delsiwaat ba ñu conseillé woon ko sax ne ko bum ca dugaat barki démb nag dama jot audio wam ak ab photo mariage am wax dëgg fa yàlla mu xew-xew bu rëy sañse robe bu mariage bu tarkalla bu blanc bu rafet ak palmaanam bu jekk macha allah mu envoyé ñu photo yi xamal ne ñu marié na alhamdulilah finalement sax marié wul ak waajooju mu doon laaj ci moom conseil te papam doon dute ci moom nee na keneen la mujjee dajeel grâce nag à conseil yi nga xamante ne jox nañ ko mu gëm boppam malgré handicapé la ba tey tase naag waajoo xamante ne lijjantiwul loolu takk na ko xewal ko xew bu rëy macha allah envoyé nañu photo yi mi ngi so robu mariage bu rafet bu weex tàll macha allah comme ni gars yi xewalee def seen kol yu rafet ak palmaanam bu rafet affaire cosaanu tukulóor yooyu noonu mais daal li may wax ne soxna si macha allah yow sa handicap bi yow sa photo yi sax nit du ko bàyyi xel seulement xam naa da ngay soox mais soox bi taxu ko garaaw noonu macha allah mi ngi nii àddina nii kese la vraiment am nañu mbégte ci yëgal bi ñu ko yëgal muy remercier aussi ñëpp di xam ne daal vraiment conseil yiñ ko conseillé ci la topp gëm boppam ba tey yàlla boole na ko góor gu baax gu ko bëgg takk na ko teral ko siggil ko vraiment envoyé nañu xew beeg yépp macha allah tarkalla ma lay félicité bu baax a baax di la ñaanal sa sëy bi yàlla na bokk ca sëy ya ñu takkee ca aras te it di la ñaanal njaboot gu barkeel ci barke yenenti bu tedd bi bég nañu trop macha allah ci confiance bi nga am ci émission nettali lépp luñ la conseillé nga def ko ndax nit bëgganteeg nit ñu conseillé la fii ne la kooku bàyyi ko du avenir nga bàyyi ko loolu yombul ba pare tey nga ne am nga jëkkër te grâce conseil yi nga suivre moo tax kontaan nañ ci torop ñu ngi lay félicité soxna si ñu ngi lay félicité bu baax a baax yàlla na yàlla gën a yokku xéewal yi bàyyi laak sëñ bi nga góorgóorlu sëñ bi it góorgóorlu yàlla baax na vraiment kontaan nañu yàlla na sëy bi ngeen dund ba am ay sët ba muur ay seeni sët ñu sëyi ci barke yenent bi ay ca mi ngi noonu mbokk internet di tey nag ma indeeti benn histoire lii benn femme la femme bi nee na moom ñoom fi ñuy toog di ndékki noonu kenn ku ci nekk des fois da ngay indi say problème bu ngeen seetloo ndékkikaay boobu indi naa fi ay nettali yu bëree par kenn ci ñoom moo koy moom ba tax na tey tamit mu indiwaat keneen ci ñoom ca ndékkikaay ba koo xam ne moom it dafa dund problème ak kii di benn njëkkeem nee na njëkkeem boobu ak seen jëkkër yi ñoo bokk ndey ak baay mais seen njëkke boobu dafa mag xam nga des fois nga am njëkke boo xamante ne mère lay doon mag comme par exemple mu nekk taaw am ay rakk yu góor yu ndaw mais nee na mère bi dafa soxora soxor nee na mère bu soxoree nii musu koo gis ci àddina ndax nee na primo day commencé mère bi ci sëyam ba pare nee na mère bi ñaareel la dafa amoon wujju nee na seen mère bi jëkkëram di liggéeyee ci benn entreprise fii ci Sénégal nee na mais amul kër xam nga am na paa yoo xamante ne dañuy am xaalis mais jënd kër dafa mel ni da leen a të léegi nee na bi nga xamee ne moom nekk na ñaareel njëkkeem bi nee na seen jëkkër di luwe nee na wujju bi ni ko aawo bi de ni ko da ngay ñëw suñu jëkkër jëlal ñu ñun ñaar benn appartement ñu dëkk si suñ ci dëkkee ñu jàppalante yar suñu njaboot convaincre suñu jëkkër ba mu jënd terrain mais suñ ko deful nga dëkk fii ma dëkk fii danaan dépense su ñaari kër ko jiital jënd terrain du yomb ci moom wujju bi proposé ko lool de xam nga wujju boobu ndeysaan bëgg na lu leen avancé loo ndax tey bu seen jëkkër jëndee terrain dem ba tabax ko yàlla tere bu fi jógee ñoom ñooy séddoo kër googu rek ku nekk am loo suturloo nee na njëkkeem bi wujjam wax ko loolu te wujju bi mooy aawo nee na njëkkeem bi bañ daan ne wujjam bi carrément man duma dëkk ak kenn bay dëkk ak wujju dëkkuma ak yow tey dëkkuma ak yow ëllëg waa man sama kër baay yaatu na néegi rëy na falaay dem dëkki léegi nag
xam nga njëkke bu ne kër baayam lay dëkk ba pare tegal ci wujjam bi sama kër baay laay dëkki sama jëkkër di ma fa fekk di ma defal loola ak loola yow nag yaa xam man xam nga ne dëkkuma ak kenn bay dëkk ak wujju nee na wujju bi ne ko waa baax na nee na après wujju njëkkeem bi convaincre jëkkëram ba jëkkëram jëlal ko appartement bu baax kër gu baax sax nee na wujju njëkkeem bi dem dëkk fa ak ay doomam ba pare nag am fullaam ak faydaam di jaay ci buntu kër gi fexe ba créer fa ab ressoom di jaay bu ko or rombee mu jënd bu ko loo xam ne denc la bu ko rombee mu jënd yar njabootam nag nee na njëkkeem bi moom ñëw dëkk si kër gi nee na mbokku internet di entre temps wujj bi moom def na loolu comme nee na wujj bi duma dëkk ak yow nee na njëkke bi ñëw dëkk ci si kër baayam kër ndayam ak baayam dëkk fa nee na njëkke bi sadik meer bi soxor nee na ku iñaan ba iñaanee boppam ci meer bi la ko gisee nee na meer bi sadik soxor nee na ni ngay xamee ne meer bi dafa soxor te meer bi du dellu ci yàlla nee na meer bi mu bañee ne moom demul dëkk gu jëm kër baayam lay dëkk ndax kër baayam bari na ay néeg nee na meer bi ñëw dëkk si ci kër gi nee na meer bi yaayam bi ko jur ci ay loxoom la dogee nee na xanaa kon meer bi waroon naa soppeeku xam ne àddina dara saxu fi nee na baayam bi ko jur ci ay loxoom la dogee xanaa meer bi waroon naa soppeeku xam ne àddina dara saxu fi jëkkëru meer bi aussi nee na ba mu feebaree ci loxo meer bi la dogee xanaa meer bi waroon naa gën a mën a dellu ginnaaw ci mbonam gi xam ne àddina dara saxu fi nee na beneen bi aussi am na ñaari frère njëkkeem bi ñoo xamante ne ci loxoom lañu dogee nee na koo xamante ne suul nga juróomi nit yoo xam ne ci sa membre de famille sa jëkkër sa papa ak sa yaay ak sa ñaari frère yoo bokk ak ndey ak baay nee na kooku bu ko lii yeewul ci àddina mu ba bon kañ lay ba bon waaye nee na maire bi ginnaaw ba mu suulee nombre de personnes yi mu leen wax nee na maire bi tey la gën a bon tey la gën a soxor tey la gën a mel ni daal ku gëmul ne moom bisu deewam dina jot àddina dara saxu fi nee na maire bi soxor fatt waa kër ga fatt yeneen frère am ya fa des ña mu bokkal ndey ak baay fatt leen nee na bon gi maire bi bon ndeysaan ba parents yi gaañoo mu nekk ak frère am yi mayu leen jàmm mayu leen salaam nee na benn frère bi ba muy takk jabar dane man de sama jabar duma ko indi ci kër gi parce que kii su ma fi indee sama jabar ay problème rek la may indil comme ñun dañoo am suñu kër baay suñu kër ndey ak suñu kër baay suñu mag bu jigéen lànk ne sëyiwul kër jëkkëram toog fii jur kër gi ba mu fees ku fi indi sa jabar mu sonal la man sama jabar du fi ñëw nee na kooku dafa mujjee dem kër beneen sëram bu sëyi nekk ak jëkkëram ak ay njabootam nee na frère boobu daan ne sëram boobu man damay takk jabar dama bëggoon sama jabar wàcc ci kër gi ba jamono changé ma wutal ko fu ma ko yóbbu mais këru famille ba du ma ko fa wàcc comme diw moo fa waaf di fatt ñépp sama jabar du fi sëy si nee na sër boobu daal di nangu ne ko amul problème indi fi sa jabar xewalee ko fii nga wàcce ko fii nee na kooku takk jabaram dem wàcce ko kër beneen sëram nee na ñu yaakaar ne mère bi comme kii moom bañ na problème ba wàcc kër baayam dem wàcce jabaram kër sëram fa muy sëy xanaa mère bi dina maandu ca sëy boobu nee na mère bi maanduwul ca sëy ba de mère bi daal naka la xam ne kooku takk na jabaram wàcce na ko kër beneen sëram bi nee na mère bi bu xëyee sol dàllam te nee na foofu aka soreek ñoom kër sëram bi fa muy sëy ak seen kër famille ba da ngay jël oto waaye nee na mère bi da koy jaral bu xëyee jël otoom waaxu ba kër sëram boobu jaxase ko séet ba fa ne te séet ba moom jëkkëram daka teel a limité ndax xam na jikkoom waaye nee na mère ba ne fa di jaxase topp ndaw si yenn saa yi mère bi yónnee ay wax yu ñaaw yenn saa yi mu sol dàllam dem kër sëram boobu uniquement pour bundu xataal fa jabaru frère am bi nee na ba mujj gi coow li bëri frère am boobu daa mujjee gaawantu dem wuti fu mu yóbbu jabaram daa di dem génn kër baayam complètement ndax seen sër boobu noonu nee na ñu neeti fa lay yem nee na am ci nag benn frère mère bi xam nga kii sax tane na génn na kër gi yóbbu na jabaram waaye am na ci koo xamante ne moom yàlla dafa def maçon la nee na mère bi nag kooku la gën a bañ xam nga kii sax abal na ko kër gi dem na wàcce na jabaram kër beneen sëram dem na fa jaxase ba kooku jëlaat jabaram yóbbu feneen bàyyi na kooku
may na kooku jàmm ndax la mu bëggoon am na bundu xataal na ko kër baayam kooku dem na ak jabaram nee na nag mu des maçon bi nekk ci kër gi nee na mère bi soo ko nee sa frère yi koo gën a bañ mu ne la frère am bi nekk maçon la gën a bañ xaaral ma guux ci tuuti café ci yàlla ma ne ko ci cey nee na mboo ko entenu di te mère bi fayul naar bi xoromam frère am bi nekk maçon bi jëkkëram gaañoo comme moom dafa lànk ne demul dëkki fenn kër baayam lay dëkk jëkkëram di ko fa fekk te noonu la ko defee ba ni jëkkëram gaañoo nee na frère am bi nekk maçon tey te mère bi boo ko ne woon koo gën a bañ ci sa frère yi mu ne la ki nekk maçon nee na bi jëkkëram gaañoo kooku moo ni ko comme sa jëkkër dafa gaañu nga yor njaboot gu sew bul xalaat dara man lépp lu ma am dinaa joxe dépense ñu togg nee na frère boobu di dem di liggéey di am ay sànceem di ñëw di joxe dépense waaye nee na mboo ko internet di bon weesuwul sa frère sa jëkkër gaañu yaa ngi sa kër baay sa frère ni la ténjël bul xalaat dara man lu ma am dinaa ñëw joxe sa njaboot togg ñu lekk ndax frère am maçon bi amagul woon jabar waaye nee na mboo ko internet di su frère bi demee wuti dépense ñëw jox mère bi togg ak ay doomam su fekkee frère bi heure añ fekkul frère bi wàcc mère bi du ko tibbal añ ma ne waa yow mère bi sadik na di ba ku la jox dépense nee na mère bi day lànk ne du tibbal frère bi añ nee na ba tey ndeysaan frère bi deful loolu muy dara jàpp ne xëy na añ bi dafa yem moo tax tibbalu ko nee na frère bi continuer di joxe dépense su ko fa añ fekkee mu añ su ko fa añ fekkul du añ te mooy joxe propre dépense am te frère bi bu ko neexoon loolu du ko ci fekk nee na mboo ko enteno di dem frère bi dafa am bayre bu dimanche jotee xaritam yëpp ci moom la ñuy ñëw ne fa di ataaya di waxtaan te frère bi dafa yaatu bu fa xaritam yi ñëwee day yokku dépense bi pour ñu togg añ ñu tibbu bool bu mag tegal ko moom ak xaritam yi dimanche ñu añ ba suur teg seen ataaya nee na waaye mboo ko enteno di njëkke bi su dimanche jotee rek frère bi liggéeyiwul xaritam yi ñëw fa ñu teg seen ataaya di waxtaan rek nee na mère bi danaan doomam yi dem leen tëddi ngeen ne da ngeen a feebar bu kenn togg añ nee na première fois bi mu ko defee frère bi comprendreul frère bi ne leen lan la ñu ne togguñu añ ñoom ñëpp dañoo feebarandoo nee na frère bi ndeysaan daal di génne xaalis dem resto jënd bool bu mag ñëw taaj ko taajal xaritam yi ñu añ léegi nag bi mu ko defee dimanche boobu mu neex mère bi bëgg koo continuer chaque dimanche daal bu yëree ba xam ne frère am bi xaritam yi ñëw nañu yendu si ci kër gi rek nee na mère bi danaan doom yi bu leen toogu dem leen tëdd ngeen ne da ngeen a feebar nee na frère bi nag dem ba nandu ko nee na frère bi ne ko non seulement damay joxe sama dépense ma fi añ fekkul duma añ léegi samay xarit yi ñëw dimanche tax na bu dimanche su ma joxee dépense ngeen ne toogu leen léegi ngeen bëgg may dem resto di jënd ñaari palaat pour yéen ak sama xarit yi comme loolu yëpp la mu ngi ciy am te man dama doon joxe sama dépense ak pour ñun ñëpp ñu bokk lekk loolu sax mënoo leen koo supporter léegi bàyyi leen ma téye sama dépense ku nekk débrouiller sa bopp ndax man mii di rey sama bopp ci kër gi aw ma fi doom aw ma fi jabar aw ma fi dara waa dama doon def rek te yàlla tax seen papa gaañu na ma leen di jàppale waaye comme gis naa ne maa ngi leen di jàppale waaye su ma tardé añ sax man mi joxe dépense su ngeen ma may añ dimanche samay xarit bu ñu ñëwee ngeen tappale may dem di jëndi resto loolu nag mënatuma ko comme noonu la ba noonu la daal léegi nag ku ne débrouiller boppam jàmm ne ñooyu ma noppalu ndax man li may rey sama bopp ni du doom bu fi jooy du jabar ju ma laaj njël nee na frère bi tamit daal di jël ay gardam bàyyi ne bi frère bi bàyyee frère bi continuer liggéeyam ba bis frère bi daal di décider ne day takk jabar léegi bi frère bi décider ne day takk jabar mbokku internet yi frère bi moom mooy ba tey de maçon bi muy xeeb te boo ne koo bañ mu ne la maçon bi nee na mère bi dafa bañ frère am bii ba yow soo xaritooweeg frère am bi rek mère bi dalay bañaale te frère am bu mbokkal ndey ak baay da koo bañ te nee na mbañeel gi tegu ko fenn de lu dul xeebeel nee na frère bi maçon la moo tax mu bañ ko ba yow soo xaritooweeg frère bi mère bi dalay bañaale nee na frère bi mu arrêté joxe dépense comme noonu la frère bi décidé ne day takk jabar xam naa pour bu takkee jabar am ku muy jox dépense kooku di togg comme ñoom mi ngi leen di jox dépense a gën a jafe togg ñuy dof-doflu frère bi décidé ne day takk jabar nee na mbokku internet yi
frère bi takk mais maçon bi moom décidé wul génn décidé wul dem wàcce jabaram fenn dane kër baayam gi lay wàcce jabaram moom du def comme ñeneen ñi di daw di làqatu kër gi ñoom ñëpp a ko bokk comme moom moo waroon a génn sëyi nee na sëyiwul toog fi ak njabootam moom it góor la day takk jabaram indi ci kër gi mbokku internet di frère bi takk nee na bi frère bi takkee ci guddi gi seet bi wàcc bi seet bi wàccee ñu def yi ñuy def yépp bala lendemain di ceet gi nee na bi nekkee ceet gi ñu daan ne seet bi jógal nga dem nuyu ji sa njëkke bu mag bi comme moom moo nekk ci kër gi sa goro gaañu na nee na mbokku internet di seet bi jóg ànd ak tantam bi ko indi mu sëy si ak toppam doombu baayam ñu daal di jubal néegu meer bi nee na naka lañu na leen meer bi seen ñuy ñëw rek meer bi jël mbàjju mi sàngoo ko ba muuraale bopp bi nee na ñu fëgg rek doom ju jigéen ji gaawantu ne leen sama yaay day nelaw nee na ñu ne day nelaw te boobu naaj na de nee na ñu ne waa baax na mus ngaa gis ciit am ci kër ngay nelaw ba 10 heures passé nee na ñu ne ko kon baax na su yeewoo mu ñëw nuy si ko tan tey seet bi wax loolu nee na ñu wàññeeku waat daal di dem toogi mbokku internet di xaaral ma guuxaat ci tuuti kafe kenn musul gis lii nee na ñu wàññeeku toog ñu toog a toog ba mu naaj ñu nekk ci ceet gi ba mu naajee ñu seen meer bi jóg dugg ci toilette bi seet bi tànta bi ni ko jógal nga dem nuy sa njëkke bi comme sànq danga faa dem mu ne day nelaw léegi yeewu na ba dugg na ci toilette bi ba génn na jógal nga dem nga nuyu ji ko nee na tànta ji moom mi ngi xool lu rafet comme parents yi nekkatu fi moom mooy njëkke bu mag bi mooy remplacer parents yi kon seet bi warul ñëw ñu koy xewal te demul nuyu ji ko dem nañu ci suba nee na day nelaw nangul nañ ko seen nañ ko mu yeewu ba dugg ci toilette bi ñu ne kon donc nañ dem fekki ko néegam nuyu ko nee na seet bi ànd ak tantam ba tey ak toppam bi ñu demati fëggati néegu njëkke bi daa di dugg cette fois-ci nag mu ne leen entrer parce que xam na ne amatul lay bi ñu dugg see mère bi buggul woon a gisanteeg jabaru frère bi ndax dafa bañ frère bi moom dafa bañ frère bi ba ku bëgg frère bi da lay bañ looloo taxoon buggul woon gisanteeg seet bi léegi nag seet bi moom xamul lu xew ak ay mbokkam forcé nañu ñëwaat nañu pour nuyu ko mbokku internet di nee nañu mère bi boolewu ci wax xam naa danaan comme bugguma laa nuyu yaa ngi insisté di ñëw di ma nuyu si di nga dégg daali nee na mbokku internet di mère bi daan ne seet bi na nga def seet bi ne ko maa ngi fi wàcc si nga si jàmm seet bi ne ko waa alhamdulillah nee na mère bi ne ko waa yow xool nga sa bopp jekk nga de tarkalla macha allah rafet nga waaye yow ni nga jekkee ak ni nga rafetee nii lan moo la dugal ci maçon bu bon bi te maçon bi kat frère am bi mu bokkal ndey ak baay la seet bi noppi nee na mère bi ne seet bi yow xanaa sa mbokk yi bañ lay may kii gis xoolaatuñ la yow ni nga jekkee waroon a am góor guy dawal ay 4x4 góor gu yor lu dul jeex say mbokk jël la di la may maçon bii leen de dinaa la ko xamal jekk nga de waaye amoo jëkkër moom sa jëkkër bon na soxor na iñaan na mbokk internet di nag maa ngi doog a dégg lii seet bu sëy si nga koy wax lii ci jëkkëram nee na mbokk internet di seet bi waxu ko wow na tantay seet bi waxu ko tooy na topp ba waxuñu ko dara ñu déglu ko mu yàq frère am lu mel ni keteme nee na seet bi ne ko baax na damaa ñëwoon nuyoo si rek ànd ak tantaam dem waaye tanta ji moom nekk nit daan ne seet bi ku jàpp sa frère boo bokkal ndey ak baay di ko yàq kii dey bu yeboo nga moytu ko te nga jàpp sa njàmbur ci moom te nga xam ne du nit ku baax ndax même su frère am bonoon ba bonaatoo fii du waxam beneen bi yow yaa ngi sëy si biig tey ñu lay ceetal sa jëkkër jëlagu la sax nga ñëw di ko nuyu mu jàpp frère am di ko yàq lu mel ni keteme yow daal jàppal sa njàmbur ci kii man loolu laa gis nee na mère bi daal di wax loolu seetam bi mu indi nee na seet bi daal di jàpp njàmburam mbokku internet di daal di koy moytu nee na nag mère bi xam nga ku def loolu moom après xew bi bu yeboo nga pare ndax xam nga ne moom du la may toog du la ko may nee na mbokku internet di
ndaw si jàpp njàmburam mais maire bi mayu ko jàmm maire bi da koy accuser cagaak day taxawaaloog bu jëkkëram demee sànce day farantoog waaye nee na ndaw si moom dem na ba déggaat wax yooyu yépp waaye dane kii duma ko topp dama koy bàyyeeg yàlla ndax koo xamante ne dangaa jàpp sa frère boo bokkal ndey ak baay jour bi jabaram sëysee nga koy yàq keteme kon man mi jabaram boo ma yàkkee keteme du ma saf bu yeboo na ma jiiñ njaaloo lu ko neex na wax waaye baax na ndaw si nee na maire bi soo soloo nag bay dem xew comme nii nga war a dem xew nga sañse ba jekk def say talon gàddu sa saak nee na loolu moom maire bi xol bi mënu koo supporter boo koy romb mu lay sànni taraak waxal la wax yu ñaaw mbokku internet yi te nee na kat li gën a jaaxal nit ñi ci coow li mooy maire bi su génnee ci koñ bi nit ñi ajaratu lañ koy woowee ndax maire bi mbedd mi maire bi dafa wane mbaax wane fa mbaax ba waa mbedd mi yépp di ko woowee ajaratu ma ne ko ca Samba Alaar ak bëri ci réew mi te nee na maire bi bu duggee si biir kër gi waa kër gi di dund fitna nee na maire bi Moustapha indi coow loo xamante ne moom jabar ji ak jëkkëram ak maire bi coow loo xam ne maire bee ko créé indi fa coow loo xam ne waa koñ bi yépp ñoo leen doon seetaan jour boobu ndax maire bi bon gi mu bon te nee na maire bi bu génnee ca koñ ba ñu koy woowee ajaratu nee na dem na ci sax ba maire bi ku am daayira ca koñ ba maire bi ngay woo mu ñëw ci daayira bi jëmmalal la ko te maire bi ay doomi càmmiñam bu ñu amoon daayira ci biir kër gi ñame wuñ ko koo yëgal amuñoo moom benn affaire ndax mbon gim leeni woon nee na doomu càmmiñam yi kum ci xool ba xam ne yow mii am nga avenir yaa ngi jàng di am ay moyens yu baax nee na maire bi da koy jaral mu dem ci sëriñ te nee na maire bi dafa xam ay rukku sëriñ dem ci ay sëriñ ni ko sama doomu càmmiñ bi dafa nar a raw sama ay doom defal ma loo xamante ne xel mi dina nëx ba dara dootul duggati ci bopp bi te nee na maire bi bu génnee ci mbedd mi nit ñi naan ko ajaratu ndax xamuñu lu xew ci biir kër gi nee na loolu yemu ca maire bi ni leen kër gi sama kër baay la kenn duma fi teree dëkk fii laay dëkk nee na maire bi di xëccoog càmmiñam yi kër gi ak ay doomam nee na fi mu ne doomam yi yaakaaruñu lu dul ci kër seen kër maam nee na wujjam bi nga xamante ne nag moo ne ko woon kaay suñu jëkkër luweel ñu convaincre ko ba mu jënd terrain tabax ko sinon du nar a jënd terrain mu bañ ne dëkkul ak wujjam bi moom kër ndayam ak baayam lay dëkk nee na bi jëkkër ji gaañoo ndeysaan ba frère am bi ne ko léegi dinaa joxe dépense nee na wujjam bi moom lu mu njëkk a lijjanti mooy entreprise bi seen jëkkër daan liggéeyee ñuy wut remplaçant wujjam bi lijjanti na ba doomam ju mag ji dem remplacer papaam nee na kon xanaa wujjam bi gën na ko xel nee na ñu neeti deetawaay ñu xool compte bancaire seen jëkkër fekk fa 12 millions nee na biñ fa fekkee 12 millions moo wujj bi ñu séddoo ko ku ne jël 6 millions nee na bi ñu jëlee ku ne 6 millions nee na wujj bi moom dafa jël 6 millions wam ak or yam daan jënd di denc ci njaayum ressoom bi yëpp daa di dajale or yooyu yëpp daa di koy dem jaayi xaalis bu takku bi mu ko jaayee xaalis bu takku nee na maire bi jël xaalis boobu boole koog 6 millions ya mu am nee na yàlla mu dara tëwul gis nga kër gi ko seen jëkkër lu weloon aawo bi te mu ne woon njëkkeem bi na ñëw ñu bokk njëkkeem bi bañ nee na borom kër googu xëy rek ne moom dafay bëgg a jaay kër gi nee na wujju njëkkeem bi daan ne borom kër gi man da yor naa fi ay millions soo bëggee ma dugal la nga jaay ma ko après ma liggéey fay la nee na borom kër gi ne ko indi ndax sa avance bi takku na nee na wujjam bi jël xaalisam boobu jox ko borom kër gi ba pare continuer njaayum ressoom di fay bokk ay nattam ba fay borom kër gi ba deseelatu ko dërëm actuellement nii moom na këram def nañ ko ci ay këyitam nee na wujj bi liggéeyaat defar kër gi ba tey kër gi R+3 la ngandimal maami étage te nee na wujj bi ba ko seen jëkkër di ko luweel wujj bi dana ko woon ñëwal ñu bokk luwe ko après convaincre ko mu am terrain mu bañ tey wujj bi moom na kër googu ba def na ko R+3 nee na kantaa njëkkeem bi moom nekk kër baayam di xëccoog ay frère am kër baayam nee na mbokku internet di xam nga loolu mooy iñaan ba iñaane sa bopp nee na ñu neeti fa lay yem
xam nga ci njalgeen bi wax na leen am na ñaari frère am yu mu suul taxul mu ragal yàlla nee na kenn ci frère am yi ki ci gën a ndaw ndeysaan da daan bundu xataal seeni ay jabar waaye ki ci gën a ndaw bi mu gaañoo nee na mère bi dafa yenu loxo yi rek tëdd ci ëttu kër gi di yuuxu nee na ñu ne ko yow sa yuuxu yi doo ko bàyyi lan la nee na mu ne leen duma ko bàyyi ndax kii gaañu tey amul lu ma ko deful ci àddina tooñ naa ko ci kër gi sosal naa ko waxal naa ko lu bon waaye musul fayu nee na mère bi naan dimbali leen ma mu baal ma àq mère bu bon bi de nee na di jëfur ci kër gi naan dimbali leen ma ndax mu baal ma àq nee na am ku ne ko yow kay dawal dem ca morgo ba nga baalu ji ko fa àq nga bàyyi ba mu dee ngay doog a regretter li nga def nee na mère bi yaagari dem ca morgo ba ne day baalu frère am boobu àq mbokku internautes yi nee na kon xanaa bon weesuwul loolu nee na ñu neeti fa la yem beneen frère am bi xam nga ñaar lañu nee na beneen frère am bi aussi laataa mu doon gaañu nee na kooku dafa defaroon néegam ba mu rafet def fa ay clim def fa lu ne waaye ba mu ko defaree 1 an la fa dëkk mu gaañu feebar bu gaaw gaañu nee na mère bi daal bi frère am boobu gaañoo ñaari frère am yi yëpp nag bi ñu gaañoo kee moom da doon yuuxu naan day dem baalu ji kooku àq yàlla rek a xam nag lu mu def kooku ba naan da koy baalu ji àq kii nag defar na néegam kilim ko def lépp dëkk ca 1 an gaañu nee na mère bi daal boolewu ci wax ndeysaan ñaar ñooñu gaañu ñaari frère am yooyu seen jabar yi koo ci ne ténjal ci kër gi ba summi day bañ ne kër gi ndegam ba sama jëkkër di dund lañ ma xatal waxuma laa ba sama jëkkër deewee moom kay bu dëj bi dee passé ba am 40 jours may ñibbi sama kër ndey ak sama kër baay kër gi xam ngeen ne mënuma feene seen jabar yi noonu la ñu demee nee na kenn ki nag ki nga xam ne jëkkëram dafa defaroon néegam ba mu rafet def fa clim et tout ba ndaw si demee ñibbi nee na mënul dëkk ci kër gi ndax seen njëkke bu bon bii nee na mère bi commencé di xëccoo néegu frère am boobu naan waaw néeg bi maa cay dëkk néeg bi maa ca war a dëkk nee na frère am yi ne ko yow néeg bi pour lan nga ciy dëkk yow yaa ngi ni ñibbi si fii sa kër baay indaale sa njaboot dëkk ci kër gi far fos ñun ñu ngi ni xajuñu fi ak suñuy doom kii gaañu na wàcc fi néegam bu baax nga naan yaa cay dëkk pour lan nga cay dëkk nee na mère bi di ci histoire ak ñoom ba mu yàgg mère bi commencé dugg ci ay maaman di leen liggéey pour ñu tëj seen gémmiñ pour mu mën a récupérer néegu frère am boobu gaañu comme da koo équipé woon ba mu baax mun caa dëkk dama yàlla baal te jéggala mère bi moom mbaa deewu frère am yi sax mbaa loxom laale wu ci kuy xëccoo sa kër baay naan say frère kër gi da ngeen ma koy abal ndax maa ko moom ba ñenn ñi daw ñenn ñi moom risqué toog ngay jàppanteeg ñoom ma ne ko ci cey doy na waar nee na mère bi njëkkeem bi doomi jigéen yi yaayam jur yëpp njëkkeem boobu moo ci gën a dellu ginnaaw ma ne ko ci dina dellu ginnaaw kay ndax daa bon nee na mais ñi ci des yàlla suturaal na leen ñu ngi ci seen donkaasi gi am seen ay kër yu baax kenn ci ñoom sax la benn frère bi demoon wàcce ji jabaram këram waaye nee na mère bi moom kese moo ci lànk ne du sëy toog ci biir kër gi ak njabootami ba pare di bundu xataal xale yu góor yi ak seeni jabar nee na mère bi da leen di wax ne carrément sama kër baay gi ci sama loxo lay mujj maanaam day wan ne frère yi yéen maa ngi yéen a ko bokk waaye kër gi kenn du ko miraas ci sama loxo lay mujj nee na frère yi moom ñi dëgër bopp ñu ngi toog rek di jàppanteeg moom guddi bu tayee mu yóbbu ñi gendarmerie ginnaaw suba ñi porté ko plainte police nee na mère bi nag toog ci kër gi te nee na mère bi fu mu toog deru ñu mu bokkal ndey ak baay du rafet da leeni xas yàq leen keteme jaay leen ca koñ ba naan dañoo bon di leen waxal wax yu ñaaw duñu góor ñi nag duñu jigéen ñi même ñu jigéen ñi nga xam ne dañoo sëy am seen situation yu baax xataluñ ko benn yoon ci kër famille bi ñooñu sax mère bi bàyyiwu leen nee na ñooñu sax mère bi dalee fu mère bi toog du leen seedeel lu rafet lu ñaaw rek la leeni seedeel nee na mère bi dafa seedeel ñu mu bokkal ndey ak baay lu ñaaw ba mujj gi nit ñi naan kii est-ce que wér na nit koo xamante ne foo toog da ngay jàpp ñi nga bokkal ndey ak baay di leen yàq keteme kii est-ce que ça va nee na ñu neeti fa la yem mère bi am na ñaari doom yu góor kenn ki takk jabar
muy bundu xataal jabaram kooku propre goroom la de nee na doomam ju góor jooju moom boole wu ci wax daan ne coppet jabaram yóbbu Maroc dem dëkk fa ak moom nee na ku ndaw ki nag moo fi nekk ak jabaram dafa sonal jabaru doom ji sonal nee na ba jabaru doom ji day toog naan sama goro bi su dee woon rek ma dégg jàmm ndax sonal gi mu sonal jabaru doom ji nee na mère bi bawul kenn mère bi bawu ko nee na nii nag ci guerre bu metti bi mère bi nekk mbokku internet di mooy néegu frère am bi gaañu moom lay xëccoog waa kër gi fi mu ne xëccoo bu metti nee na néeg boobu moom ilaa dee moom moo cay dëkk keneen du ca dëkk te mère bi fexe na di dugg ci ay maaman ba commencé na di tëj gémmiñu waa kër gi pour dem dëkk ci néegu frère am boobu mbokku internet yi nee na moom nit ku bonee nii ba mu juddoo ba tey musu koo gis te nee na mère bi dafa bon te mbonam gi kat amalu ko benn avancement waaye taxul mère bi arrière ndax mère bi doomam yu mu jur ñu jigéen ñi ñu góor ñi sax leen tane ñu jigéen ñi fu ñu sëy waa kër ga ñu sëy fa ñu sëy dañ leen di classé multiplier leen par 0 kenn du leen nawloo caatam mu jigéen ma mu am di jaay taar jëkkër ju mu am bu fa amee benn doom jëkkër ja bule ko mu ñibbisi nee na mère bi mbonam gi amul gisul sax résultat te mère bi tey la gën a bon mbokku internet yi nee na lii nag expérience la boo xam ne benn xaritam moo ko dund mooy seet ba sëy si woon mère bi naan ko amoo jëkkër man nag foofu ay ree la ma def yow sa frère wàcce jabar nga naan jabaram amoo jëkkër rek sa jekk gi nga jekk géeg di ko ko wax ci tàngaay bi ci seetu gi man de kenn musul gis lii kooku nag moo raconté histoire bi benn xaritam bi muy jaayandool ndekki mu ñëw jottali ñu ko da ngay muñ rek soxna si xam nga am na genre nit yoo xam ne moom bu la yàlla booleeg ñoom muñ rek wax dëgg fa yàlla d'après ni ngeen raconté histoire bi moom frère am yi sax ñu baax lañu mais moo leen bundu xataal sonal leen xam naa nag li mu amul kër ndax nee na mère bi mu jotee 6 millions ya mu doon ne woon ca jëkkëram mère bi da ko pasaree di ko sañsee di ko noosee joxu ci doomi dara ba fi mu ne doomi dara réaliser wuñ ko doomi fi mu ne seen kër maam boobu rek la ñu am ci kër seen kër maam boobu buñ fa dëkkul amuñu feneen mère bi nag looloo tax muy bundu xataal ay frère am ak seeni jabar pour féetewoo seen kër baay ndax nee na mère bi da leen di wax ne carrément suñu kër famille bi maa koy mujjee yéen ñëpp ay génn abal ma yàlla baax na xëy na daa wóolu sëriñam su mënee jël alal joo xam ne ñëpp ko bokk mu bëgg caa dëkk moom kese ak ay doomam ba tax muy bundu xataal ñëpp sa frère gaañu motul sax ay weer ngay xëccoo néegam comme si nga deebam nga yàqamti woon doy na waar yàlla baax na soxna si am na ñoo xamante ne bu ñu xasee bon nañu rek bu ñu tiimoon ay téeméeri néew du tax ñu dellu ci yàlla xam nga li nga wax ni la fi suul yépp teewul moom xalaatul suba bon na kii nañu ba pare rek seen nopp yee sàq seen bët yi gëmm maanaam ñu ngi gis rek mais gisuñu xamuñu lu baax xamuñu lu bon rek ci la ñuy sax yàlla baax na li ci des nag mooy Sénégal dafa jaxasoo li ma wax fii chaque jour rek kër goo gis am na ci koo xamante ne pour moom moo ëpp ñëpp xel day manipuler nit ñi di am lu mu bëgg nekk ci donkaa sigéem ñi ci des nekk ay surgaam mu leen di manipuler di leen jaxase de gauche à droite soo bañee ku ci riposte ne yow man dooma manipuler man yow li ngay wax ni soxna si man gis naa ko man gis naa ndaw soo xamante ne billahi wallahi koñ ba mu dëkk ñépp a koy tagg famille bu am problème ca koñ boobu mu dem mu ne da leen di jubóole te billahi ñi mu bokkal ndey ak baay amu cee kenn jàmm jubóowu cee kenn te koñ ba mu dëkk ku fa am problème nee na yaay moom mooy dem jubóole waa kër googu naan leen nekk leen ci jàmm àddina amul solo ñu koy tagg naan daa baax te billahi wallahi soxna si ñamu bokkal ndey ak baay amu cee kenn jàmm yéene wu ci kenn jàmm sax nag laay wax lu ma leer laa lay wax ni loolu bari nañ ci Sénégal de te kum ci werante bu ndaw nee na dalay yàq day jël téléphone am di woote naan diw nii la mel diw nee na day yàq sa der te koñ ba mu dëkk ñu fa am problème nee na yaay moo leen di jubóole day am ci famille nit ñi nag mun nañoo bañ a xam au début mais yàgg nit ñi dinañ xam sa jikko waaw parce que yow boo nee da ngay dugg ci mbedd nit ñi di la woowee ajiratu te fekk yow ñi nga bokkal ndey ak baay mayoo leen jàmm bu yàggee nit ñi dinañ ko xam waa koñ boobu bu yàggee dinañ xam ne ndaw si ku fuu la dinañ ko xam soxna si billaay dinañ ko xam seetaanal rek
ñu ngi koy invité ay daayiraak di ko tàggak dafa bëri ci àddina bi ñoo xamante ne seen kër famille bu tasee ñoo ko tas ah seeni ay frère bu ñuy tojante bopp ñoom ñoo nekk ci ginnaaw jaxase mais bu ñu génnee ci mbedd mi di jaay baax këru jàmbur bu am problème ñu ne ñoo koy régler ji alors que ñoom seen propre kër ñii dañoo aw nii ñii dañoo aw ne bala ngaa laax jaay laax lekk man genre nit yooyu bis bu sama kër amee problème nga dugg fa naan danga koy régler dinaa la teg ci sa ànd naa la ne yow sama problème mu kër sa yoon nekku ci yow bala ngaa régler sama problème doo dem nga régler nga fexe nga rittaxalanteeg ñi nga bokkal ba pare mais xam nga nit ñi duñ ko xam parce que yëfi hypocrite yi ñuy won nit ñi rek moo tax nit ñi duñu comprendre alors que ñu ñuy dëkkal ci benn kër ñoo ngi bëgg a dee dafa bëri au Sénégal fii moo tax il faut faire très attention bul gis nit muy ñëw ci yow di la siiñ di la waxal lu rafet nga jàpp ne nit ku baax la fekk mi ngi toj seen kër dafa bëri genre nit yu mel noonu te genre nit yooyu dañoo neex làmmiñ parce que dañoo ñame duñu wax dëgg ay manipulateur lañu jaxase nit ñi toj bopp nit ñi rek après nekk ci mbedd mi di jaay sàmba alar gu xajam mi ngi fi ak gogo au Sénégal ak gogo dañoo bëri genre faux nit yooyu nag il faut ngeen leeni xàmme bu ñuy ñëw seen kër naan dañuy arranger ka defar xàmme leen seen kër nday ak seen kër baay bu jaxasoo ñoom la ñoo ko toj ñoo ko diviser par 6 jaxase lépp après génn ci mbedd mi di jaay mbaax googu safewul béy xaw ma nu ko olof di waxee ci say weewi tànk bala ngaa baax ci biti baaxal ak ci ñi nga bokkal surtout nga nekk mag waaye di yaakaar ne yaa ëpp nit ñi xel nit ñi dañoo dof nit ñi dañ koy xam sax des fois bàyyi la ci biir ngay xuutari fekk tojoo fenn boo wonee ginnaaw ñu naan xool ko nee na yéeyaay daa ñëw ba arranger ba defar ki nga xam ne seen kër bu tasee moo ko tas àdduna bi kenn mënul nax kenn gisa fii ku jàppee nit ñi dof yow yaay dof bi yow soo xoolee nit ba mu neex la rek nga ne kii dof la xaaral ma manipuler ko xaaral ma dox maayinam mun naa kaa utiliser booba yow yaay dof bi moom da koy xam de mais da lay seetaan nga yaakaar ne yaa ngi jaar ci kawam du ñàkk nag parfois nga tase seeg dof yoo xamante ne mun nga leen a manipuler foo leen awloo ñu aw loo leen def loo ñu def bala ñu koy xam nag fekk nga yàq seen àddina bu yàgg gis nga jamono bii dafa toll foo xamante ne nit su la yàlla booleeg nit koo xamante ne ay problème rek la lay dugal moytu ko yow nit koo xamante ne boo toogee si wetam la diw waxoon diw daaw moo la xasoon diw moo la waxoon wax ji genre nit boobu moytu ko nit koo xamante ne moom ay problème rek nit koy fréquenté du la digal lu lay avancé loo du la xelal ci àddina du la wax ne àddina boo ci tolloo nii ngay dundee pour mun cee génn déet moom leen rek la lay wax jotee la kanasatu debbo dalaa teg bët debbo dalaa bañ pour yow mu fexe yow nga jotee ñëpp et pourtant moom tandis que mi ngi lay jaxasee kanasatu ak debbo soo ko gisee bu gisee kanasatu ak debbo da leeni akolaat sama séeri yaa ngi nii léegi yow doo réfléchir koo xamante ne mi ngi lay jaxase kanasatu ak debbo dalaa bañ kanasatu nii te moom bu gisee debbo kanasatu da leeni akolaat léegi yow boo gisee kanasatu ak debbo nga leeni xeelu di leen bañ mu lay wutal ay noon te fekk moom mi ngi rittaxalante ak ñoom yow nga nite mais malheureusement dafa bëri fii au Sénégal soxna si du ndaw soosu rek de gis nga sa soxoru nit ki ngay wax yow yaa ngi koy rëyal mais man yéemu ma parce que dama ko gisati ko li ngay wax nii gis naa ci ay kaa toj seen kër famille ba pare nekk ca koñ ba ñu dëkk nag ku fa am problème ñu fajal la famille bu fa jote ñu dem jubóole la alors que seen famille rayante ba fa am ñoom ñoo nekk ci ginnaaw seen waa kër buñ doon dee du leen fajal soxla loolu moom soxna si bul ko sax rëyal léegi moo fees dell ci Sénégal waaye fii nag lu fi waay di def rek bis dina ñëw yàlla dina la ko won te boo fi sàgganee ñi nga bokkal di dof-doflu di dem di def yëfi sàmba alaar yàgg bis dina ñëw di nga xamante ne ñi nga waroon a téye boo leen téyewul sa bis dina ñëw waxuma nag bul nga bon ci ay nit waaye da ngay jiital fa nga war a jiitalee ba pare ñeneen ñi fekk si la mi ngi noonu dafa bëri ci Sénégal mais nag yàlla baax na yàlla ñu yàlla dolli sutura ay ca mi ngi noonu tey nag di leen jaajëfal bu baax a baax tey dafa mel ni waa kii laay nuyu waa nu mu tuddati sax waa niveau 1 tey ñoom laay nuyu mbokku internet yi
soxna si daal xam naa xolam jeex na ci ndaw si ndeysaan ni mu koy nettalee nii nee na man nit ku bonee nii musuma koo gis am na de billaay am na du moom rek daa mel ni ay njabootu iblis lañu ci kaw suuf mais yàlla baax na yàllaa leen ëpp doole nañuy def lu leen neex jàppee nit ñi ay dof nag dafa ne ñoo ëpp xel moom comme kër baay bi lay xëccoo ñu góoñi bu ñu amee xaalis nañ dem jëndi kër ñu bàyyi ko kër baay bi jéemul dara ab feñaag la loolu la bëgg nekk jigéen amoon sa jëkkër war a wutali sa njaboot seen avenir ngay xëccoo seen kër maam nga koy xëccoog seeni ay ndijaay pour dëkkal leen ci doy na waar ay ca mi ngi noonu tey nag waa niveau 1 laay nuyu ku ci mel ni Pape Demba Kanté Mané Mamadou Lamine Boubacar Mbaw Maguette Kane be lebu gi Modou Ñing FTM Samax Julio Bass Sala Dioum Musu Ibrahima Diallo El Hadj Ndey Amar Eugénie Diawo Jaabi Dukuraay Fatou Diouf Murtala Dieng Murtala Ibrahima Diallo Fatoumata Jabaate Yahuba Diata Savané Ibu Touré Ndey Ramatulaay Ngom Mariama Diaw Fay Nafi Camara Jili Jong Ndey Fata Njaay Jatu Badiane Amadou Touraay Awa Kebe Dalla Jaguraga Mohamed Saw Bocci Jaune Afroshop station Limbourg ak Cheikh Thiam bu suba inchallah mu nuyu waa VIP ak waa niveau 2 Aïcha la coréenne moo nekkoon ci caméra bi feggoo ak Debbo ñu nuyu bu baax a baax le DG Seylatir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba inchallah ci yeneen ni nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info bébé Masata bébé nettali bébé Makhtar Fall ak bébé Mohamed Aydara ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café